salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi yéen ñi safoo baaxoo di topp seen chaîne préférée Fekh TV la chaîne du bien-être comme ni ma leen ko doon waxee rek couloir d'acteur version mode Ramadan tey nag ñu am le plaisir seet si benn ndaanaan benn artiste au talent incontournable et incontesté muy Cheikh Omar maa ngi lay ziar. waaw ndaanaan maa ngi lay fay di la bëggee bu baax a baax di nuyu mboolem ku ñuy seetaan di nuyu kilifa télé bi muy Serigne Medoune Seye di la bëggee yow di la kontaane bu baax di nuyu sa caméraman bi di sama xarit di ñaan yàlla lafal ñu cat làqu ñu fa yàgg yeggul ñu tàmbaleeg bisimilahi rahmaani rahim jeex rek alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu soppe yëpp foo mën a nekk la ñu lay bëggee. ok Cheikh Omar ñu ñëw tey seet si la fekk la voilà fi ngay liggéeyee maanaam peut-être lii am na sax ñu bëri ñoo xam ni dina leen jaaxal ndax peut-être dañuy yaakaar ni ci wàllu comédie rek nga nekk donc nga xuus rek may ñu tuuti ci kan mooy Cheikh Omar. waaw Cheikh Omar Diaw benn jëmm ju xeebu la ku xeebu daal koo xam ne mi ngi juddoo Kaolack yaroon Ndakaaru sama cosaan nag di Jolof dëkk bu ñuy wax Mbëllëxe waaw di jëmm joo xam ne aussi ku respecté doomu aadama la bëgg it ku respecté nit di jëmm joo xam ne bëggul ko xeeb nit bëggul ko doyadal nit di koo xam ne it bëggul ko cof ndax góor kenn du ko cof boo ko cofee mu rot di koo xam ne aussi ci théâtre la ne ak métier bi nga ko fekk tey amaatul beneen métier ci loolu rek la nekk macha allah. d'accord ñu fekk la fii sa atelier donc suñu gisee machine yeeg yooyu nit ñi waru leen caaxal xam ne kon Cheikh Omar tailleur la yàgg nga ci métier bi. waaw yàgg naa ci parce que lu mu gàtt def naa ci 25 ans waaw parce que marché Kaolack laa tàmbalee ñëw yeggale si ko Dakar fii ñu ber ma depuis 97 ma nekk ci métier mi ba tey jii bougé wu ma benn yoon yor son place boole koog métier théâtre bi. d'accord ndax métier bi ngay def ak théâtre bi ànd na mun nga ba. waaw métti woon na ci ay jamono. métti woon na trop mais da nga doon dem ba benn instant clients yi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi dañuy wax ne kii liggéeyul day caaxaan parce que comprendre duñ ci li nga nekk lan la ba ñëpp dañ lay daw dootoo gis kenn waaw mujj gi da ngay ubbi rek toog mais yàlla rek nga doon xaar parce que day métti parce que comprendre luñ mais actuellement ñu ngi santaat yàlla ndax ñu dawoon ñëw nañ ba am ñeneen ñuy ñëwaat te loolu sant yàlla la parce que du mën a nekk parce que théâtre moo xawoon duru foo boo ci nekkee dañuy jàpp ne ci caaxaan nga nekk ba li nga nekk duñ la ko respecté léegi bu ñu demee ba comprendre ne voilà kon lii ndeke métier la te gis nañ la ci côté image bi dañu xam ne kon lim toppoon jar na ko après ñoom tam dañuy sawaraat ñëwaat jege si la pour nga seqaat ak ñoom liggéey. donc léegi yow kon ça veut dire que ñi lay gis nga nekk ci théâtre bi di def comédie dañuy yaakaar ni kii warul mën a am beneen vie def métier am comme il se doit. waaw ñu ci bari loolu la ñuy yaakaar mais man moom chaque jour du ma ko nëbb quoi damay wane ni tailleur laa. te fier naa aussi pour nekk ko te métier bi comprendre naa ko jàng naa ko xam naa ko te li tax may bëgg sax ñëpp képp kuy dund ci côté art moo xam ngay comédien ak loo mënti nekk nga am métier daf ci am importance ndax di nga toll diggante boo xam ne théâtre bi mën na tëju maanaam li ci war a am du am su boobaa sa métier mën na la sauver ci lu bari moo tax damay bëgg képp kuy artiste bu fekkee bënnagul ni mu war a bënnee amal sa métier nga respecté ko même bu bënnee sax respecter sa métier ndax tey bu bënnee ba nit ñi di la gis xëy na li ngay liggéey ñu ci bëri dinañ sawar pour ñëw di seq yow liggéey boobu noonu moo tax c'est très important ñu bari nag comprendre ñu wul ne man damay théâtre en même temps damay ñëw mais ñëw boom yàgg naa ci bëri na lu may ñëw tournage atelier laa jógee doo ko ñëw tourner. d'accord est-ce que ça veut dire que kon di def théâtre kese wóoru. waaw wóorul ci benn instant am na ñoo xam ne nag xëy na moom rek lañ def métier parce que théâtre métier la tamit. waaw moom rek la ñu def métier mais même ci àdduna nii da ngay gis kuy business di def lii di defaat lale parce que day gën a yokk sa koom-koom rek parce que yam ci benn affaire wóoru parce que jamono moo toll foofu tey soxla yi dañoo xaw a bari bu njëkk boo amee junni mën nga ci ndékki añ ci reer ci léegi junni boo ci ndékkee kese mu jeex kon est-ce que doo amaat yeneen buntu parce que jinax dañuy wax ne bu bëggee rëcc il faut mu bëri fem kon logique na nga ut yeneen porte yoo xam ne di nga fa amaat beneen koom bu bokk la nga am fii su ko defee bu fii tëjoo rek fi ci des day tëjeeku parce que àdduna lépp du sotti chaque jour tey fii dafay dox bu subaa mu tëju feneen mooy ubbeeku kon bu fii dëgëree da nga ñëw ubbiwaat ci beneen côté bi am na importance quoi. d'accord am na solo Cheikh Omar lan moo ko dugal ci théâtre. waaw li ma ci dugal dama nekkoon jeune bu xam ne dama xawoon a bëri dugg-dugg fu ma nekkoon kenn du ñëpp dama doon lépp ak gars yi ñuy kontaan et puis wàllu créer maanaam jékki-jékki jël benn affaire. dëpp ko mu nekk benn affaire boo xam ne dafay am tuuti aar loolu sama bëgg-bëgg la woon
te boobu dugguma sax ci affaire théâtre yooyu mais sama benn xarit bu ñu wax Malick Fall ak Badji ñu xool ma ne ma mais yow Cheikh Omar est-ce que doo dem defi théâtre mais la non ñu ne ma noonu demal nga def ko après bi ñu ma ko waxee ñetti yoon ma xam ne lu ñu gëm la ma dugg ci bi ma ci duggee nag depuis 2005 ba tey aw ma ci lenn lu may rëccu parce que maa ngi njëkkoon nekk ci troupe bu ñuy wax xale commissaire mu tas ma del si fii parcelle ci benn troupe bu ñuy wax dëggu ba Fatim Diop boobu tasaat ñu formé waat Daaray Xamle bii nga xamante ne fi laa nekk tey ñu tuddee ko xale tey moo dem ba ñu tuddee ko Daaray Xamle depuis nag de 17 ans wala 16 ans ba tey troupe boobu mi ngi dox ci laa nekk te nekkaatuma ci beneen compagnie macha allah. donc kon mën nañu wax ni Cheikh Omar moom mbapat na bu baax ci théâtre quoi yan jafe-jafe nga ci mos a jànkoonteel. waaw mbapat moom def naa ko quoi parce que li tax ma mbapat mooy dafa am théâtre populaire. muy compétition yi ngay gis nii parce que jël naa meilleur artiste lu mu gàtt jël naa ko cette fois. jël sur scène yi quoi. waaw mooy maanaam nawetaan yi nga xamante ne équipe bu ne da ngay yóbbu sa troupe théâtrale jël naa ci 7 fois meilleur artiste jël naa ko ci côté zonal ci côté régional ci côté départemental ci côté phase nationale dama doon jël di tegle te loolu aussi bokk na ci li lay ubbi. parce que bu fekkente ne da nga bëri looy compétir daf lay dimbale boo xoolee mbër bu la dàq mbapat moo la dàq bëri moo la gën a miin géewu làmb bu fekkente ne jour bu la dàq football di entraîner lu bari chaque jour bu ñëwee terrain daf lay wan ne moom mi ngi au top tey boo xoolee équipe nationale am na jour yu ci nekk yoo xam ne bu ñuy football du ñu football te li ko waral mooy xëj na manque de compétition la rek kon compétition la am importance la te foofu jaar nañ fa ci tous les domaines côté formation yi aussi. waaw jaar nañ ci formation yi bari yoo xam ne pour suñu côté yokk suñu liggéey ci suñu côté yaram suñu côté xel waaw formation nag façon bu nekk def nañ ko aussi borom xam-xam bu ne dem nañ jege ko jàng suñu métier bi ñu bëgg muy côté expression corporelle yi côté expression visage côté sentiment yi côté sensation yi côté présence scénique yooyu yëpp daal fexe nañ ba maîtriser ko ci côté suñu côté baat aussi ba suñu bëggee interpréter benn personnage ñu xam yan pàcc la ñuy utiliser pour mën a dugg foofu. d'accord léegi ñu gis théâtre bi bari comédiens yi bari acteurs yi bari ku jug rek def production koor gee ngi nii ñëw production bu ne ngay gis nit ñi sax dañuy am problème mu xam lan la ñu war a seetaan ak luñ dul seetaan est-ce que loolu lu baax la ci théâtre bi wala. waaw benn côté baax na mais benn côté bon na côté bi mu baaxee mooy dafay logique nit ki chaque jour bu nekkee ci dara muy produire quoi. soit yow bu fekkee producteur nga ngay produire bu fekkee comédien nga ñu lay produire daf ci am importance mais li ci ëpp solo mooy fexeel ba produire yi ngay dugg na nekk yoo xam ne dina am fu mu la mën a yóbbu producteur bi aussi li muy produire na nekk loo xam ne dina mën a am li muy def dina mën a yóbbu affaire bi ci téléem bu fekkee télé la dina am fu mu yóbbu téléem bu fekkee site la aussi mu am fu mu yóbbu sitam nga bañ a def rek pour def mais li ngay def mu nekk lu logique am na ci importance beneen bi li tax tam mu bari xam nga jamono bi télé yi di kese nekk fi bariwul woon mais léegi nga gis ku créé sa benn compte YouTube bu la neexee créé sa benn affaire dugal du dëgg nga gis ku créé benn affaire am bu ndaw bu ko neexee jël dugal parce que place yi ñu koy xoolee moo bari moo tax affaire di bari mais bu njëkk bu fekkoon ko de télé kese la du bari comme ni mu baree nii quoi mais tam ci nit ñi day wane ni métier bi ñu nekk nit ñi bëgg nañ ko te dëgmal nañ ko te ñu ngi koy topp li may conseillé rek mooy képp kuy amati scénario ku bëgg a def amal sa scénario bu leer bu net bu clair bu précis boo xam ne nit ñi bu ñu seetaan yoo xam ne carrément scénario bi jaar na ci yoon. ñu bind quoi te bàyyi tâtonner bi. waaw ñu bind bañ ci làmmatu dëgg la nag dañuy wax ne comédie kenn mënu ko tënk parce que mbir la moo xam ne improvisé moo ci ëpp mais même bu fekkee loolu moo ci ëpp war nga am tàmbali am fin quoi maanaam. waaw au moins nga bind am benn trame ñu xam ne histoire fii lay commencé mën a jeexee fële. waaw loolu c'est très important mais bu fekkee da nga bëgg a jël jóob teg ci njaay wala nga ñëw bëgg a julli yàq julli bi te yàlla santaanewul loolu wala nga ñëw tari ay saar te yàlla santaanewul loolu wala nga jël ay lekk di ko utiliser ci noo xamante ne santuñ la ko pour forcer nit ñi pour ñu reenoo àdduna du loolu parce que li ñuy def ñetti pàcc moo ci am drame la comédie ak tragédie bu fekkee da ngay drame da ngay wane ne ci drame nga nekk bu fekkee da ngay tragédie nga wane ne da ngay tragédie bu fekkee comédie nga wane ne ci matière comédie nga nekk parce que comédie aussi dafa bëri façon dafa am comédie boo xam ne texte la am comédie boo xam ne xëñ na yaram la yooyu yëpp il faut nit ñi di ko mën di comprendre man léeg-léeg nga gis kuy comédie sax mais day gis ne comédie am dafay satiré parce que texte bi déjà am na comédie surjoué quoi. ok waaw parce que li ñuy wax comédie mooy mouvement parallèle bu fekkante nit ki da nga ko war a nuyoo ndeyjoor nga nuyoo ko càmmoñ loolu mouvement parallèle la bu fekkee da ngaa war a jàdd gauche nga jàdd droite loolu comédie la bu fekkee da nga jël exemple cere ba pare nga sottiwaat laax def ci soow ci kawam loolu ko xool dafay reetaan
parce que day xam ne c'est comédie léegi nag dafa am loo xam ne jëf la acte mën na nekk comédie am loo xam ne yaram mën na nekk comédie am foo xam ne texte mën na nekk comédie léegi il faut ñuy xàmmat la yooyu am na yenn pièces yoo xam bu ko nit ki monté wala mu bind ko acteur bi du def benn effort mais da ngay ree bay bëgg a dee parce que fi mu jaar la yoon bi la mooy nekk foo xam ne da ngay xool di gis comédie yow parce que ci texte bi la foofu am na foo xam ne bu fekkee texte bi amul comédie yaramu nit ki ngay utiliser pour mu am comédie bu fekkante ne yaram bi amul comédie xëñ na acte yooyu ma la wax boole ñaari mbir yu bokkul mooy tax comédie bi mën a feeñ mais benn comédie boo ci bëggee wane ñetti acte yooyu yëpp dafay saturé. léegi nga foog ni Cheikh Omar jaaduwul comme genre yu mel nii ñu koy faral di jàngale di ko faral di wane parce que léegi cacophonie la quoi léegi jëpp a jaxasoo. waaw est-ce que lii nii jaaduwul pour peut-être jeune génération bi ñu xam ko. non dafa jaadu parce que nit ki soo bëggee dara da ngay dem nga jàngi boo bëggee dara pour nga jëriñu ci da ngay dem nga jàngi ko métier mi dañ koy jàng. bañ a yàkkamti. non bañ a yàkkamti xam nga yàkkamti lu mu lay jural chaque jour ma jël ci exemple mango baxal dafa am ak mango vert ak mango bi ñu gazé dafa am léegi bu fekkente ne yàkkamtiwuloo yaay mango bi nga xam ne da ngaa ñor ci garab gi wadd ñu dagg la xool la normal lekk la te du am benn coono. ñor tàbbi. waaw mais bu fekkente ne yàlla dafa dogal nga yàkkamti xam nga mango baxal dañ koy dugal ci cin baxal ko ba noppi boole ko xorom. mango vert dañ koy daggate ba pare boole ko xorom mango gazé dañ koy dugal ci ron lal ñetti fan gazé ko muy doog a ñor xam nga loolu coono la lii nag comédien bi nga xam ne dafa bëgg a jékki-jékki yegg fenn fi te ñorul danañ ko baxal mbaa ñu boole ko xorom bala ñu gazé ko te loolu coono la bàyyil ba ñor nga doog a tàbbi dem jàngi xam-xam bi gis nga li ñuy def loxo bu jugee da nga ko war a jàng bët bu xoolee da nga ko war a jàng nopp bu dégloo da nga ko war a jàng yëg-yëg muy sentiment muy sensation bi da nga ko war a jàng soo waree jooy dafa am lu lay animé pour nga jooy soo waree ree dafa am lu lay animé pour nga reetaan soo waree dox dafa am lu lay animé pour nga dox parce que dafa am lu ñuy wax jeu d'acteur ak direction d'acteur duñu benn parce que direction bi il faut nga xam ko pour mën a sukkandiku ci jeu bi xam nga exemple bi ngeen ñëw fii xam ngeen fi ngeen jëm si kon xam bi ngeen ko xam moo tax seen ñëw logique kon xam bi mooy direction bi ñëw bi mooy jeu bi kon il faut que nit ñi mën a comprendre loolu moo lay mën a gunge moo lay mën a jàppale ñi xamul nañu dem jàngiwaat ñi xam gën a yeesal seen xam-xam ndax jamono mi ngi ñëw producteurs yu mag yi soxlawuñu ay kaay defal ma lay di la expliquer li ñu soxla mooy defal parce que day fekk ne yow pare nga ba pare mais su fekkee parewuloo ba pare nga bëgg a ñëw def après du sotti dañ lay dàq ci saa si te loolu dara jar ko ci àdduna te am na ay dama ko wax chaque jour am na ñoo xam ne ay comédien lañu da ngay gis ne seen carrière yëpp benn style rek la ñu yor. comme ñan. non du ma lim tur parce que boo limee xëy na waaw ñu ngi mën nga vacciner nit ki quoi du dëgg mën nga vacciner nit ki ci bu fekkee da nga tudd tur mais li ñuy wax mooy pour dimbali leen ñoom. mais jaaduwul aussi pour ñi nga xam ne ñi ngi def loolu ñu dénoncer leen su ko defee mbir mi bañ a nekk ay. xam nga junj doy na borom xel te wax bu yeggee dafa ko moom. mais lii nii yow ñii di la seetaan xamuñu kan ngay waxal wala ñan. non déggoo ma de mais ki am xel tey xalaat war ngaa xam ne am na ay nit yoo xam ne seen carrière yëpp benn style la ñu yor léegi nag xëñ na di nga neex nit ñi ci benn instant mais loolu da leen di soof dañ la fi bàyyi dem xool keneen mais da ngay gis ne nit ki chaque histoire buñ la dugal pour nga jouer ci. histoire bu mu mënti nekk buñ la fa dugalee pour nga jouer ci histoire bi bokkul ak histoire bële kon ki bind na leneen mbaa mu bind keneen kooku war nga koo topp ba xam kan la pour nga mën a interpréter loolu boobu noonu mais attends gars yi ñi ngi naan Cheikh Omar benn style rek la am de gars yi ñi ngi wax loolu de. waaw mun na nekk bu fekkee seen xalaat mais bu fekkee xool nañu ndogu li wal fajiri maa ngi fa jouer Serigne Naam benn oustaz la bu fekkee dem nañ brigade des mœurs maa ngi fa jouer Serigne Pouy benn bawlu Serigne la. bu fekkente ne dem nañu ci njabar maa ngi fa jouer Serigne Bulli benn joolaa la bu fekkee ñëw nañ ci kooru Kappo maa ngi fa jouer Ndib Sène benn séeréer bu fekkee dem nañ ci Duman maa ngi fa jouer Bill benn paa bu handicapé du dëgg boo demee ci wàllu cinéma nga tàppe am na film cinéma bu ñuy wax dem jël na 27 prix maa ngi fa jouer personnage Zibu dama dof bu fekkee amuloo seetlu doo xam kii ndax Cheikh Omar la kon ku wax ne benn istilaar xëy na sa xalaat nga wax rek. baax na léegi mayuñ ci style yooyu ñu xool tuuti. non style yi comme xam nga. non actuellement nii maa ngi nii toog ak Serigne Joolaa bi. waaw. ni ma foog naa moom. une tax Burkina tax Burkina yaa bongo gis nga nit su nga ko xamul da nga ko xamul da nga ko laaj yow yaa nekk kan. yow yaay kan yow. ma ne maa nekk Serigne Bulli laa wax. gars yi nee nañ yow xamoo dara. ku wax xam ma dara da ngay duulu laa wax lii man maa ko wax. waa gis ngeen mi ngi noonu léegi gars yi keroog am na ku ma invité mu ne ma ama théâtre bi dafa am lu bëri lu ko yàq parce que léegi dañu commencé di privilégier jigéen bu rafet
xam nga gars yu jantal yi am baar bu am sikkim ak yooyu mooy wesh yi quoi est-ce que yow mën nga dugg ci po wesh balaa loolu sax nga wax ma yow lan mooy sa xalaat ci loolu tam aussi. waaw xam nga man pour man côté boobu du ma leen balaame. maanaam caay ak jàmbur moo bëgg tuxu daal. non du loolu sax xam nga problème bi mooy il faut que ñuy ràññat la yenn affaires yi man boo ne comédien nga théâtre ngay def xam nga comédien bi mooy kii def théâtre acteur bi mooy kii def cinéma bu fekkente ne ci côté acteur bi la bu fekkee ci côté cinéma la wala acteur bi ñoom ñi ngi ci domaine téléfilm série yi ngay gis film cinéma yi ngay gis yooyu yëpp mën nañ ko yóbbu ci cinéma quoi pour man loolu cinéma la bokkul nag théâtre bi mooy sur scène kon wàllu woowu mën nga dem mën nga dem fekk benn waaju toog buntu këram mosu ko def nga ne kaay defal ma nangam parce que foofu li nga soxla juste mooy li nga soxla ci moom rek loolu ngay jël pour man foofu kon ku mu neex mën nga cee dugg ah. mais est-ce que du ñooñ fu mu toll nii ñoo yóbbu buzz bi. non pour man yóbbuwuñu buzz bi parce que xam nga ki ko mën ak ki ko mënul ñoom ñaar duñu nekk benn léegi comédien bi nag mooy fexe ba bu ñu ko jëlee ci cadre théâtre bi yóbbu ko ci domaine boobu mu wàññiwaat boppam. parce que léeg-léeg nga gis benn comédien boo xam dañ koy yóbbu ci côté cinéma wala ñu yóbbu côté téléfilm mais day jox lu ëpp parce que théâtre dafay ëpp théâtre loolu lañ ko bindee maanaam li ngay def da nga koy yaatal na large mais bu fekkente ne côté image la da nga koy wàññi comme tey su ma doon wax ci kaw di wax bu baax maa ngi yuux mais bu doon sur scène la dama war a gëdd wax ci kaw pour nit ñi mën ma dégg loolu il faut que nit ñi ràññat la ko mais pour man côté boobu ku mu neex mën nga ñëw def mais ñoom ñi ci dugg tam am na yenn xeeti technique yu ci am yoo xam ne mënees na koo jàng parce que am na ñuy joxe ay cours ci côté jeu d'acteur pour nga xam partie bi nii nga war a doxee ak nii nga war a waxee ak nii nga war a xoolee ak nii nga war a déplacé woo yooyu yëpp daf lay dimbale pour nga dem mais pour man comme nit ñëpp sooboo nañ pour ñëw mi ngi yaatu quoi li ci des nag mooy yow yaay liggéey li tax bu la nit ki jëlee tey bu subaa mu sawar pour jël la wala buñ la jëlee fii bu subaa kenn soxla la pour jël la. d'accord léegi ci côté wesh bi. tey jii bu ñu la jëloon ne la voilà dañu bëgg nga incarner benn rôle soit directeur de société wala yooyu noonu ndax po boobu di nga ci mën a dugg yow. waaw bu ñu ma ko santoon dinaa ci mën a dugg mais xam nga mooy wax naa la ko sànq bu fekkee personne la yow la bu fekkee personnage bi mooy ki ñu lay interpréter loo xam nga tey bu fekkoon da nga may jox dara nga ne ma benn waay boo xam ne ci bureau la nekk joué ñu rôle société ku nekk ci biir société toog ci bureau mën na nekk mais waa ji kan la tamit am naa droit laaj ko léegi il faut nga jox ma caractère nu mu mel. kooku dafa bëri wax wala ku dal la ku tàng xol la wala ku lewet la il faut nga jox ma lu ma mën a sukkandiku pour mën a nekk kooku bu boobaa naa la ko mën a wan. léegi kenn fi jaar. te récité wul. hymne national Sénégal parce que Mbaye aj na baar bi de ca kaw. Mbaye moom ñun ñëpp dañoo jël suñu hymne national Mbaye ñun ñëpp dañoo jël suñu hymne national dénk ko na ko yow ñun comédien wu Sénégal yëpp d'accord nañ ne hymne national bi liñ ci war a wax ak liñ ci war a jëf dénk nañ la ko ñun amatuñ ci keneen soxla yow rek lañ am waaw loolu moom leer na. lu jaaxal moom nee na dàkk moom hymne national bi ni mu ko waxee moom nee na noonu la amul beneen. non Mbaye moom nee naa ko mention spéciale ni nga koy defee yow doo nga ko mën yow kese yaa ko mën te wax dëgg neex yàlla ku am talent la nag. waaw kooku moom Sénégal gépp war nañ ko découvrir quoi yàgg na ci métier mi trop sonn na ci trop mais dafa jot ngir ñu bari teg ko loxo quoi parce que waaw lu leer laa la wax parce que xol bi rafet na teey na dal na du buuxante kon rafet na ñu bari teg ko loxo parce que am na nooy noppee rek xëj na fi nga war a yegg doo fa yegg. donc est-ce que ça veut dire que li ma doon wax keroog rek affaire dafa am clan. waaw xam nga waaw am na clan moom mënu ci ñàkk parce que am na ñoo xam ne dañoo am seen nitu bopp am na ñoo xam ne xëj na ci biir liggéey bi kii moo ma neex moom laay liggéeyal moom laa soxla moom laay liggéeyal moom laa bëgg a def ak nangam moom laay liggéeyal bari na ci quoi. wala kii moom may fréquenté ak yooyu. voilà léegi nag comme yooyu yëpp daf ci am yow nit ki yaay essayer comprendre xam sa bopp rek ba pare kenn bañ la yab tamit man noonu laay doxee maanaam aw ma complexe ci ku yàlla bind ku yàlla bind aw ma ci complexe soo ma defee naka su dul noonu dama la wax ne lii nga ma wax. wala nii nga ma def waroo ma ko def. dégg naa nag Cheikh Omar ku ko liggéeyloo fay ko. waaw non loolu moom bul sonn loolu moom liggéeyloo moom ñàq ku ma ko def loo danga may fay mu neex ak mu naqadi parce que li nga ma sant defal naa la ko kon li ñu waxante da nga koy def du dëgg parce que dañu waxante ci kàddu nga ne ma lii laa bëgg nga defal ma defal la li kon man li nga ma wax danga ma koy jox par la force doo yóbbu sama image loo xam ne téeméeri at lay diire après man ma taxaw di xool loolu du ma ko def jamais de la vie. ndax gis nga ne comédiens yi dañuy ragalante parfois. waaw am na ragal mais xam nga ñan ñoo ragal mooy ñi xamul xam nga ki xamul day ragal ki xamul dafay ragal parce que li tax mooy xamul mais soo xamee waruloo tiit parce que li tax waruloo tiit mooy kenn ku ci nekk am na la yàlla jagleel lu mu jagleel sa morom man damay wax ne affaire bi
restaurant la rek am na dëxin am na ceeb am na yaasa am na mbaxal am na cere te léppay jeex te client bu ne ak li koy daaneel am na ñoo xamante ne dañu jàpp ne xamuñ dara fekk chaque jour nit mu ngi leen di seetaan di dee fi mu toog parce que nit ñi mënoo dugg seen xol du ñëpp ngay dugg seen xol par la force. Ndiaga Mbaye bi ñu ko laajee ndax Sénégal gépp dañ la bëgg mu ne déedéet wóoruma mais xaaj bi bëgg nañ ma te xaaj bi bu ñu bëggee xaaj bi bañ dañuy nëbb seen mbañal te ku nëbb sa mbañal bu yàggee nga bëgg gëmal sa bopp rek affaire bi kenn mënut kenn xamul yàlla moo mën yàllaa xam mooy joxe mooy séddale yow gëmal sa bopp bul am complexe ci kenn ku la téewal ku la cof ko. naka bëñ bi. waaw bëñ moom actuellement tane na quoi waaw fi mu ne nii moom ñi ngi sant war nañ ko buddi nag bu korte gi passé. kon ba day génnee dindeegoo. non dindeeguñ ko parce que dañ ma jox ay calmants yoo xam ne naan naa ko xaw na tax mu bàyyi quoi mais xam naa ne bu korte gi passé moom il faut ñu buddi ko. d'accord xam naa ne émission baa ngi waaj a jeex scène boobu rek laa la bëgg a laaj bëñ bi nga joué ko gars yi apprécier ko mu neex trop inspiration bi ak jeu d'acteur boobu nga wane foofu noonu. ba kii seetaan day sentir ni kii dafa mel ni am na lu muy yëg quoi. waaw xam nga mooy li ma la wax rek maanaam action bu ne dafa am ay sentiment action boo gis ci àdduna rek dafa am ay sentiment nit ki suñ ne ko sa biir mooy métti war na wane attitude ku biiram di métti ba koy seetaan dafay gëm loolu kon suñ la waxee aussi sa bëñ day métti da ngay imaginer parce que mënuloo jouer sans imagination. loolu moom wax nañ ko nit ki pour nga jouer il faut nga imaginer waaw mais il maanaam bu fekkee mosuloo dund loolu mosuloo am bëñ bu métti mos nga dende ku ko am wala mos nga xam ku ko xam léegi nag loolu ngay dem jëli teg ko ci sa kanam ba mel ni que yow yaay kooku loolu mooy tax boo ko jouer dafay mën a juste parce que man loolu retour yi man sax bi ma koy def yëguma ci woon loolu mais après retour bi ngay comprendre ne ndekete nit ñi li nga def am na fu mu leen toll rawatina ñi seen bëñ mës a métti. dañ lay envoyé waat vidéo bi après wax na non ça va xanaa sa bëñ dafa yàgg métti wala nangam ak nangam. mais dëgg parce que liggéey loolu la tamit. léegi mayal waa Fekh TV si bëñ. mais est-ce que dama leen jox ba. loo bëgg rek fu mu toll nii moom mayal gars yi loo xam ne dañ koy tàggu mais dooñu defal hymne national ba pare. non hymne national baa ma leb ko rek. parce que xam nga comme bàkku réew mi la. te président dafa gaaw a tëjee. non yow wayal hymne national normal. non xaaral wax la rek comme bàkk réew mi la. te Sénégal président dafa mën a tëjee te am na ci yenn kàddu yoo xam ne ci hymne national bi maîtriser gu ma ko day bañ def ko suba ñu jël si ma après du ma ñëw ci événement yi quoi. yaa ngi jàng hymne national fu mu toll. non sori naa am na waaye ñetti tomb may ma tuuti rek. su ma paree wax ñu ba fi nga yem rek. non nañ bàyyi noonu rek parce que su ma ko daggee mën nañ ñamal tax nga dagg ko du dëgg ma yàq ko ñu ne ma lan moo tax nga yàq. d'accord léegi bàyyi lañu ko ñun ñëpp am déet. wala baale na leen yéen ñëpp. non mbaay moom non rey na ma man seetaan naa ko mais dama ne non kii du mbaay mais yàlla na ko yàlla jàppale. Nowin Mbaye mu nekk ndeysaan nit bu baax ku am talent incha allah ñi ngi ñëw acca. buli am na bëñ wooy sa bat way yaay bu yaay way buli am na bëñ dëkkandoo yi génn leen way waay say ma dëgg sedd na alhamdulilah. wàcc na macha allah vraiment léegi lan ngay tàggatoo. waaw tàggatoo bi santaat yàlla di gërëm bu baax a baax soppe yi seetaan yëpp di leen bëggee di nuyu aussi atelier bi fii su ma nuyoo Sarr mi nuyu Aliou nuyu Cheikh mi nekk sama wet nuyu naa ñëpp parce que su ma newul ci place bi aussi ñoom ñoo fi nekk di gérer kon yoon la nga sant leen gërëm leen ndax bu leen neexoon mën na leen ci bañ a fekk di nuyu aussi waa Daara Xamle muy sama troupe di nuyu Grand Médine gi nga xam ne daanaka lépp fi laa ko defee di nuyu Kaolack di nuyu Jolof di nuyu aussi waa Kër Massar bi may yeewoo di nuyu aussi Cheikh Omar Diaw famille di nuyu tamit borom kër gi Serigne Modou Sey borom Tawfeex di sunu xarit di sunu wëllëre di ko baax ku gore ku yiw ku tabe ku disponible di nit koo xam ne dafa jël artiste yëpp def leen comme boppam di ko jëfee nag di ko waxee. kon yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko li mu bëgg ci këram gi moo ko xam yàlla na ko yàlla defal moom yow it yàlla defal la jàmm kontaan nañ ci teewaay bi ndax gis nañ ni ngi ci sonnee sama xarit bii nga xam ne comme cadré wul baaxul moom it yàlla yokk ko ba mu yëg. Modou Baye Fall. waaw Modou Baye Fall di Baye Fall pire nag di ko gore moom it di ko yiw di ko tabe macha allah di koo xam ne xam naa ne am na lu mu yëg ci man te loolu mu yëg ci man dama ko yëg ci moom te loolu it dama ko yëg ci yow macha allah parce que nit moom buy waxee rek day feeñ
te loolu dañ koo liir ci yéen bu baax a baax en tout cas sunu xol sedd na di ñaan yàlla lafal ñu cat te réew mi sunu borom def ci jàmm ñu yéenante jàmm na ci jàmm bu fekkee ci côté nguur gi la nañu respecté askan wi respecté nguur gi lépp lu yàq ñu di ko daw ndax Serigne Touba daf fi liggéey maam El Hadj Malick liggéey fi maam Baye Niass liggéey fi bu Kunta bu Ndiassane liggéey fi maam Limamou Laye liggéey fi loolu ñu fi liggéey kenn waru koo yàq rek ko waaye nañu jël réew mi sangaat ko la sëñ Cheikh waxoon jël lépp teg ko ci yoon mais Sénégal mi ngi jaxasoo waaw mi ngi jaxasoo boo xam ne da ngay jékki-jékki sax da ngay tiit ndax yaa ngi fi gis ay mbir yoo xam ne ku yeewoon mag ñi ne leen lii mi ngi am seen réew duñ ko gëm. kon ñi ngi ko dénk te ñu yor ko te di ko doxal nañ ko respecté teg ko ci yoon lu ko may bu ñu deewee nañ leen ko laaj waaw loolu mooy wax ji ñu ngi bëggee ñëpp nag di siyaar di kontaan di wax na li duuf ci nag xaj ci cin li te li cin li ko teggu na ca topp la en tout cas kontaan nañ. waaw mi ngi noonu kàddu yi rafet na te leer na waaw c'était Couloir d'Acteur version Ramadan ma àndoon nag sama bro Modou Baye Fall ci caméra bi di leen wax rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan am aaw.